man ngaa mucc ci ñoom man ngaa bañ a mucc ci ñoom te bokkut ak nag xeeti malaaka yi nga xamante ne ni ñoo nga fa ci biir te ala kulli xaalin da ngeen daje ñooñu itam mat nañoo bàyyi xel ci lépp loo xamante ni dana tax nit ki mën a mucc ci ñoom. lépp lu koy maye nit war na caa farlu bu baax a baax a baax farlu ci yow ci sa bopp ci jaamu yàlla waaye farlu itam ci ñaan ci ñi nga xamante ne ni ñoo dem ba pare suñ borom musal leen ci loolu léeg-léeg nga dégg ko nag dama bëgg a dee noppalu daa xamul li ci dee xamul la ca gannaaw dee moo tax waaye mën nga faa judd ab coono tàmbalee fa boo xamante ne ni kenn xamut kañ la jëm mooy ila ajalin musamma loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax nga gis ne kër goog yi néew bi ñu teg ci kuusu bàmmeel ba ko wàcc ci biir dana yuuxu goo xamante ne ni lu dul doomu aadama dana ko dégg ci bu leen ma ci dugal bu leen ma dugal ci pax mi te ñi la ŋàbb moom bala ñoo tàggoo yow dañu la dugal ci pax mi ndax moom dugal la ci pax mi rek a leen arrangé pexe mi ñëpp d'accord mooy dugal la ci pax mi boo ko defee nag yow yuuxu gi nga yuuxu naan bu leen ma ci dugal nit da ko du dégg moo tax nit moom du ko dégg waaye lu dul doomu aadama rek dana ko dégg te boobaa bàmmeel moo lay wax boppam denn dana la wax ni la këru wéetaay la kër la goo xam ne kenn du la ci wettali kenn kër gu lëndëm la benn bunt la am te boo duggee ñu sakk ko benn bunt képp la mooy bi ngay jaare te booy dugg ñu koy sakk kon da nga xam ni këru lëndëm la këru tàngoor la itam ndax amul ventilateur amul dara wantaay néewu fa dara nekku kër la itam goo xamante ni bagage yu bare nga ci ay saxa nga ca yoo xamante ne ni yàpp nit képp la ñuy dunde ay jiit jànkalaar nga ci yoo xamante ni dañuy mëq suuf ba ñuul kuk ñu nga fa ay jaana nga fa yoo xamante ni la ñu am ci ay bopp dana ëpp téeméer yow jaan di nga xam benn bopp la yam yooyu ña fa nekk la ñuy am ci ay bopp ëpp na téeméer ay malaaka nga fa yoo xamante ne ni malaaka yi seen bopp dañ leen a ragal ndax seen melokaan yooyu yëpp dafay dem te du caagi ni ab jullit la rek nga bëgg a sukkandiku ci lu ma leen gis am na fa malaaka mu ñuy wax rawman dana julli dana dóor kuy woor di natt asaka dem màkka ba pare di wax baatu seede yi boole ko di julli boo demee ci silkul jawahir Sëñ Tuubaa ngi ci nettali mais am na koo xam ne ba ko rawman dóoree cër yi daa tàggali ko bi mu ko xëtee cër yi daa tàggali ko kooko ni ko li tax nga may dóor man maa ngi doon julli di woor di natt asaka lu baax lu ne mën koy def mu ni ko nu may def ba duma la dóor ndax da nga daan saw mi du fer nga bàyyi ko ci biir tuba ji loola moo tax ma duma la yóbbaale sobee sa surtout nit ñi nga xam ne fi mu ne amatuñ temps tuuti la ñuy taxaw ci sawukaay daal di taxañ dugal ci biir mooy ñu seen yoon bu dee jigéen ñi tuuti ñu bari am na ñoo xam ne sax far moom fa tabarakallah yooyu mu taxeeb du may bàmmeel rek lay indi malaaka moom mii ci biir kooku looloo tax mu dóor boo demee ci seen kul jawahir Sëñ Tuubaa ko foofu yooyu yëpp dafa bëgg rek yu sew sewaan yooyu yi ngay xeeb nga farlu ci di ko settantal benn par benn ndax ay jafe-jafe rek la indi yooyu mat naa bàyyi xel bu baax a baax nga gis ni àdduna ji nii mu demee nga xam ne daanaka ci yées la bokk mooy wax loo xamul ak jëw nit tudd nit fu mu nekkut te tudde woo ko lu rafet ak rambaaji ak fen ak wor ak lekk yi fi jàmbur ak jaxase ay nit yooyu day xeet yoo xamante ni nii ak añaan benn bu ci nekk day yóbbu nit sawar nit yàlla rolam mooy jéem a faj jàngoro yooyu te buñ doon xool jàngoro yooyu moo daj këpp àdduna bi fi mu doon nii bu dee hôpital yi liñ mën a faj mooy si saayir la ñuy faj boo demee dañu la fee dañuy faje bëñ dentiste yaa nga fële ñuy faj nopp nga fële ñuy faj bopp ñii nit ni mu bare waaye ni mu bare ay organes yu nekk ci biir noonu la bare ay spécialiste lenn lu ca gaar ñoom mën nañ caa taxaw ba loola ñoo ne waaye bu fekkente ni jàngoro yii nag la moom nit yàlla moo koy faj jàngoro yee moom du la yóbbu sawar nopp buy metteeg tànk buy metteeg bët yooyu mën laa yóbbu sawar waaye mën naa naqaril sa dund waaye fen moom bu dëkkut borom sël na mbeddum sawara te wëññi ko
jëw bu dëkkut borom sol na mbeddum sawar bu wëññu ko wut lekk yi fi jàmbur ndax yooyu ay àq la yoo xamante ne ni ëllëg loolu moo nu fa yàggal ca jataay te yooyu la nit ñi gën a woyefal loolu la nit ñi jàpp ni du dara jëw fi mu doon ni lu yomb la ndax léeg-léeg nga toog ci place yow sax doo jëw waaye dañuy jëw séeréer la nga dëggal waaw waaye day wax loo xam ne xamu ci dara bu waxee pare nga ni ko ah moom kay dugal na la ci biir wala mu wax nga yëngal sa bopp mu kon ne di wax rek yéen a ko ànd te benn jëw moo gën a foor fanweeri njaaloo fanweeri yoon yoo njaaloo benn jëw ko gën a foor fanweeri yoon yoo sëy ak jigéen joo tëkkul mbaa nga sëy ci ab góor gu la tëkkul benn jëw ko ëpp doole waaye da nga gis ni mu yombe wax lu du dëgg sos commentaire loo xam ne sa yoon nekku ci yooyu yëpp da nga gis ni ay jafe-jafe la yoo xamante ne ni bu ëllëgee te tribunal ba loolu la suñu borom di lijjanti yàlla tooñ gi ko tooñ man naam du am problème ndax xafuurun rahim la suñu borom ab jéggalaa kon la ku bari yërmande la am na ci bàkkaar yoo xam ne mën ngaa tëdd di nelaw sax yàlla jéggal la waaye li nga xam ne daa dox suñu diggante loolu yàlla da cee maanu yooyu la ñuy lijjanti ca pénc ma moo tax Sëñ Tuubaa daan wax ni bu leen lakk seen dàgg bu leen ko wala yàlla sëñ Masamba Diop Sam la ko doon wax ni ko bu leen lakk seen dàgg bu leen ko wala yàlla sëñ Masamba Diop ni luy lakk sa dàgg mu ni ko jëw ab yéefar nga di ko jëw mais mooy lakk sa dàgg ndax dañuy jël lu bonam jox la yaa ngi doon dajale lu baax léegi dañuy jël lu bon lam am dugal ko ci li nga am mu ni jëw wala yàlla sa dàgg mu ni jëw ab jullit saa yooyu jëwee ab jullit jël nañ sa lu baax jox ko maam li nga doon korkoree kas néew ci lu baax di ko dajale ca la ñuy tibb jox ko sëñ Masamba Diop Sam ne mbaa du jëw kon noonu la tare sëñ Tuubaa ni ko musal jàkkaarloo ba musee jàkkaarloo ba xam ni jëw tar na ba musee jàkkaarloo ki nga doon waxal ni ko man nii man la nangam ak nangam la ciy juddoo moo lay xamal ni la jëw baaxul ndax fitna da ci juddoo joo xam ne ba wuttul bañam gaa wax moo koy gën waaye da ngay gis ni nit ñi dugg nañ ci mbedd moo xamante ne nii bu nu wëññu ko wut mën nañoo dem ëllëg ak loxoy kese maanaam loxo dana dem gémmiñ te du yóbbaale tib nit ñi nag seytaane day mbër moo xamante ne ni daa am doole yàlla ko kàttanal te muy yàq-yàq gu efficace goo xamante ne ni nit du ko gaaw a xam waaye li wér te wóor mooy bari na ñu tëdd ci biir bàmmeel ñoo xam ne buñ del siwaatoon nañ dunde woon ba faatu duñ ko dundewaat ndax dañuy dem fekk ne lañ leen doon wax lépp ay caaxaan la dara du ci dëgg te del siwaat mën tam loolee nag ngir bañ mu dal moo tax ñu war a tënk suñu bopp ci yoon wi nu xàllaloon mooy li yàlla yónni woon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko neel jullit ñi nañ dunde nii loolu ku ko fi bàyyiwut boo ëllëgee boo demee da nga am jàmm waaye képp ku ko fi bàyyi te yaakaar jàmm ndax nga sa bopp moo tax Sëñ Tuubaa wax ni tallaahi laysa yanfau sax xada inda xululi ramsihi xayru huda giñ naa ci yàlla tallaahi la wax tallaahi giñ naa ci yàlla bi du jariñ nit ki mukk buñ ko tegee ci kuusu bàmmeel lu dul ak jub du ko fa jariñ jub rek te jub mooy taxaw ci njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dundu lislaam loolu dong moo di jub waaye da ngay gis ni seytaane day mbër moo xamante ne nii bari na lu dugal ci bopp nit ñi bañ gëm ko te dara du ca dëgg benn mooy dañ naan Sëñ Tuubaa nee na sunu àjjana aju ko ci sunu jaamu yàlla loolu lañ ñu wax ñu bare bari ci ñun loolu lañ gëm fi mu toll nii boo gisee ñu bare bari di doxe maa tey mooy loolu lañ gëm nañ ni àjjana moom mën nañ caa dem te duñ def dara ndax Sëñ Tuubaa mi ñuy tuddoo Sëñ Tuubaa nag dañuy rajaau jannatin bila taati bi sunnatil maahi xururun yaati Sëñ Tuubaa nee na képp ku yaakaar àjjana te nangoo jaamu yàlla Sëñ Tuubaa nee na waru nga mooy doo ci dugg ndax nag mbind mi la ñuy jàpp wala nettali yi la ñuy jàpp man de mbind mi lay jàpp
ba keroog may gis lu ko dindi. waaye nit ñi moom mbind mi nett lii la ñuy jàpp mooy genn góor gu baax nee na benn bis ci njaareem yoo xam ne teguwut fenn. li wérte woon mooy sëñ bi daa bind. sëñ bi waxaat na ni faneen foo xam ne ni safiya mooy dof na dañu képp ku yaakaar àjjana te nangu koo jaamu yàlla sëñ Tuubaa nee na dof nga. lu tax mooy àjjana benn buur la am te ku ko jaamuwut doo ci dugg. àjjana yàllaa ko moom te ku ko jaamuwut doo ci dugg. loolu la sëriñ bi wax te moom la bind. waaye da nga gis ñoo xamante ni liñ leen gëmloo mooy seen àjjana moom sëñ bi aju ko ci seenu jaamu yàlla te sëñ bi nu ànd ak moom ngir jaamu yàlla yow nga lànk bañ a jaamu yàlla na ci sa bopp. beneen bi ci des ñu ni sëñ bi nee na sunu teraanga aju ko ci sunu coono koo fi gis mu tedd te sonnul wala boog keneen ku ñemet coono moo la yor te loolu du jom. koo fi gis na nguutal liggéey ba pare di añ ak reer di sol mbubb rek am nawle ma ko yor sa nawle bu nangoo liggéey moo lay añal di la reeral di la woon. kon sëñ bi waxul lool sëñ bi li mu wax mooy jaamu yàlla te liggéey te mooy tëndi ku yàq. moo taxoon muy wax mag ngi naa leen na ngeen sañ wàcc ci lal yi te sañ ci der yi te muñ nelaw yi ba dem ci bàmmeel yi su ngeen demee ci bàmmeel lu ngeen bëgg a tëdd da ngeen ko tëdd. ab tëraay nga ca kanam boo xam ne da nga tëdd ba tëdd loo bëgguloon a tëdd. yooyu yëpp dafa mat a bàyyi xel ci dundinu te yooyu yëpp pexe seytaane la. nga gis ni itam ni ci pexeem yu rëy yooyu nga xamante ni waxtu wu ci nekk dañuy fexeel mooy woyof loo gëm nu woyofal jaamu yàlla. nga xam ni jaamu yàlla moom wàccuwaay biñ ko war a jox joxuñu ko yitte jiñ ko war a jox joxuñu ko importance bi mu waroon a am itam amu ko ci ñun. loolu li nga koy xamee nattuwaay bi nga ciy natt mooy fi jikko yi toll moo lay xamal ne la jaamu yàlla gi du dëgg ci ñun wala boog du dëgg ci ñëpp. ñoo xamante ni dañ ko def nii rek en masse parce que ñëpp a koy def waaye dëgguwut ci ñoom. ndax bu son borom ne inna salaata tanha anil fahsai wal munkar mu ni julli dafay tere lu ñaaw day tee nga def lu ñaaw ak lu ñu sib. léegi lu ñaaw ak lu ñu sib yëpp jullikat ya koy def. kon nga xam ne kon julli ga nanguwut. su fekkee julli baax na julli gi nangu na seetub julli dëgg-dëgg mooy da ngay natt sa bopp diggante sa bopp ak lu bon. loo gën a sori lu bon jullee ngi gën a am importance yow julli sa julli nangu na. loo gën a jege lu bon yow xamal ni julli jëriñu ko la dara parce que ordonnance julli moom loolu dong lay faj. ordonnance julli mooy dafay tere lu ñaaw ak lu bon. léegi boo dee julli juróomi yoon ci waxtu wi diggante suba ak tisbaar doo fi mooy yàlla diggante tisbaar ak takkusaan doo fi mooy yàlla diggante takkusaan ak timis doo fi mooy yàlla diggante timis ak gee doo fi mooy yàlla diggante gee ak fajar doo fi mooy yàlla kon kañ ngay mooy yàlla mooy julli gu nangu. waaye fi mu ne da ngay gis ni daanaka bu ñuy jëm ci jàkka ji ñoo ngay moy buñ ci jegee ne ñoo ngay moy te loolu mooy jikko ji yàqu. fi nga teg say dàll boo fi tegoon sa portable boo génnee doo ko fekk te ñi génne woon ci jàkka ji ñoo ko yóbbu. bis seet nga dégg ku génn ci jàkka ji di wëri dàllam bis bi seet koo nga xam ne naa la sama portable fii laa ko tegoon. kon ana jullikat yi ñoo koy jël béeg 10 000 képp fi mu ne ni bu rëccoon naaw ci biir sàppe si boo wutul nga ñàkk. moo tax gars yi léeg-léeg nga gis ñuy jaay ak ngëm bu weccet tuura moom duñ ci am soxla ndax weccet mënta bérému fi mu tuura fi lay yem. waaye bu këyit naawee dañ ciy teg seen tànk ndax buy jàllat nga ci am loolu naqari. moo tax julli loolu lay jariñ. kon jikko yi ci boppam moo yàqu. jikko yooyu yàqu nag moo ni yóbbee musiba ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko suñu borom di indi defar jikko taxoon mu indi. mboolem ñu baax ñi fi ñëw it defar jikko rek taxoon ñu def. jikko yooyu nag jaamu yàlla rek moo ko mën a defar mooy ordonnance bi nga xamante ne nii moo ko mën a defar. waaye dañuy gis ni saytaane yàq gi nga xamante ne nii moom lay yàq fa tabarakallah mooy nit ñëpp da leen a jël ne leen dee leen tuddoo Sëñ Tuubaa rek te leen ko tuddoo rek waaye ndax pas-pasu gëm gi dëgg mi ngi fi. ndax topp gi mi ngi fi ndax cofeel gi dëgg mi ngi fi ndax sëñ bi jaral nañu dara
loolu itam mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax. sëñ bi moom ku ànd ak moom te mu nangul la ànd gi te mu nangul la ànd gi bu la ko nangulee moom fa tabarakallah waaye ndax dana ko nangu ak ndax nangu na ak yan nattuwaay lañ am ci mën a natt ci ni sunu taalibe Sëñ Tuubaa nangu na ndax ci melokaan yi ñu mel la ñuy natt bés bi seen ñu dégg Cheikh Mouhamadul Mountakha di wax ni Sëñ Tuubaa bëgg gi moom mi ngi fi waaye dunduñu ko xamuñu buñ ko doon dund wala ñu xam Sëñ Tuubaa melokaan yii ñu mel danañ ko bàyyi ndax moom buñ toogee ci baas yi di waxtaan moom boo dégloo da nga naan ay jullit dëgg ngi nii bu fekkee ci kàddu yi nga natt da nga naan ay jullit dëgg ngi nii ñii li ñu wax lu ko gën a rafet lu ko gën a baax lii ni mu dëppook alxuraan ak ni mu dëppook sunna waaye bu ndaje yi tasoon ba ñu ñibbi ba nga topp suñ gannaaw da nga naan ay yéefar dëgg ngi nii ñii li ñu ngënu mi nii ndax ab jullit dana ko wax nga xamante ne la ñuy ngënu mi moom dara baaxu te mëneesu ci dara système bi ci boppam moo yàqu te système bi neexut a defar te yow mi bëgg a dund ci biir système bi te bëggoo dund nii ci jafe-jafe nga ne yàqu ngëpp xalu sawaram yéen yam képp ku bëgg a dund diine fi mu ne nii te bëgg a dund ak taalibe dëgg yàqu ngëpp xalu safara yéen yam parce que da ngay am problème da ngay seenewu léeg-léeg sax dañ lay adressé ni la doo jullit wala da nga gëmut Sëñ Tuubaa wala yow doomu murit sax loolu lañ lay wax te fekk li ngay def bu fi sëñ bi nekkoon ca loola la nekkoon waaye da nga gis ni système bi ci boppam doy na kiimaan niñ ko yàqee jaaduwul te yàq gi lépp ci ay bunt lañ ko jaarale benn ci bunt yi muy conférencier yi toog ci baas yi di wax ak mbooloo yi li ci ëpp ñoo ko yàq beneen bi ci des mooy ñi yor kàddu kilifa yi loolu itam yàq nañ ci lu bare bare beneen bi ci des mooy kilifa gu ragal gu ñëwut a jël responsabilité yooyu itam dana yàq lu bare bare bu dee conférencier yi ñooy fekk loo xamante ni du dëgg ñu insérer ko ci nit ñi mooy ñoo woyofloo nit ñi jaamu yàlla ba pare dig leen lu mënta nekk te gàcc ko sëñ bi kii wax du sëñ bi waxul ci baatub sëñ bi xalaatam lay wax ak it bëgg a récupérer li ci poste nit ñi tax na du leen wax dëgg ndax nit ñi boo nee jaamu ji leen yàlla ñu ni kii ab ibaadu la waaye boo ne àjjana Sëñ Tuubaa liggéey na ko ba pare léegi da ngeen tëdd nelaw rek yeewoo ji àjjana ñu ne est-ce que kii daal moo xam Sëñ Tuubaa daal di jël seen alal jox la te loolu wérul yooyu bari na ci lu muy am loo xamante ni ñoo ko yow surtout diwaankat yu fi jiitu woon nga xamante ni ñoo daan takk ñaari appareil yi di nekk ci mbedd yi ñoo def ci bopp nit ñi loo xamante ni nii neexatu la dindi lu bari ci yoon ñoom ñoo nu ko gëmloo te loolu du dëgg ñooñee nag ba leen fi Sëñ Blaat jëlee Sëñ Blaat ci ak fullaam ak xamam Sëñ Tuubaa ak maîtriser gu maîtriser yoon wi ñoo ñëpp bi mu dikkee da leen fay jëlee ñooñu fi Sëñ Blaat jëlee woon nag ñoo sancaat télé yi sancaat rajo yi lu leen neex la ñuy wax télé ngay jàpp ab émission ñuy waxtaan ci yoon wi ba nga jàpp ni yow kat yoonu murit wi ñuy waxtaan yi daa bokkut ak bii nga ne waaye waa ji li muy wax moom man mosuma koo dégg mbaa ñu waxal la ci kilifa koo xam ne da nga koo xam jëxëran dund ak moom lu ëpp fanweeri at ñu wax la ci moom loo xam ne da nga naan kii daal ndekete dama ko xamul woon waaye moom ndekete bu ma ko teeloon a xam ci moom lay yem te fekk dara du ci dëgg lépp dañuy inventé rek sos rek te loolu lu ci ëpp conférenciers yi ñoo koy wax te li lay xamal ne du dëgg mooy yañ la daan wax tem tebbi ko moo lay xamal ne la yooyu yi ñuy wax du dëgg bu njëkk luñ daan wax dañ daan wax naasub Sëñ Cheikh Mbacke ba benn bouton ko tee nelaw tee naaw ñun ñëpp loolu lañ daan dégg nga wax naasub Sëñ Cheikh ba benn bouton ko tee naaw bi nga màggee xam nga ni wata du naaw lu mu gaaw gaaw du naaw kon xam nga ni loolu du dëgg na loolu demee yeneen yi ci des yii yëpp noonu rek la demee boobu oto gaaw na mënuñu ko misaal nen rek ñu ni benn bouton donc buñ ko ci dolli woon mu naaw te xam nañu bi nga màggee na nga xam ni oto du naaw loolu lay doon yeneen ñooñu lañ doon fente ay xissa di ko insérer ci yoon wi boo ko defee tooxaw ci kaw boppum nit ñi ngir mën a récupérer li ñam te ay nax yu tembare la léeg-léeg da nga ci daan gis koo xamante ni dañaa la tàllalal sa loxo ma jox la lu gën 1 milliard boo ko defee yow nga defee ni buntu xaalis la ba ubbi ko soo tàllalee sa loxo allahu la ci bind allahu moo gën milliard
te doo ci yeewu nga dem defe ni jox la téere boo xamante ni ab dërëm lañ koy laxas ni la li fekk tàggoog moom dootoo tàggoog xaalis nga weex la ci lu bari aw téere ba takk ko wax na dëgg li fekk téere bi réerul dootoo tàggoog xaalis ndax dërëm baa ngi ci sa bopp yi la ñuy jaar. am ci koo xamante ne ni daan yettoon jenn ëllu ba joo xamante ne ni toll na taxawaayu nit fat ko néegam te day gën ci Sëñ Tuubaa ni réew mi maa fi sut ëllu ba te wax na dëgg ndax ëllu ba am joojee ne ci biir néegam ñu am junni toll lu bariwul nga xam ni dañuy jaar ci kaw maayanu nit ñi ngir bëgg leen exploiter yooyu rek la ñuy def nga gis ñu tàmbali xaatim daal ni xaatim bi moom buy àgg ku ñuy tooñ ci biir mbooloo mi du ko fekkee loolu li mu bëggoon mooy téye mbooloo mi ba mën a waxtaan ba pare te mbooloo mi duñ dem moom ba récupérer seen dërëm ak seen ñaari parce que ku dem ñu ne ak kenn dañ koy tooñ bu ko defee kenn du dem te xaatim bi du àgg mukk yooyu rek lañ ci doon jublu yooyu yëpp dañ ci doon jaar ci kaw bopp nit ñi ngir bëgg leen a exploiter yooyu itam lañ la daan waxee ci biir yoon wi ay xista yoo xamante ne ni dara du ci dëgg te yooyu yëpp sëñ bi rek lañ ko daan gàcc waaye Sëñ Tuubaa moom diine kes l'islam képp la jaamu yàlla dong ci la newoon amaatul leneen lu mu newoon jaamu yàlla képp la newoon yeneen yi ñu koy waxal yëpp dara du ci dëgg sëñ bi waxul léeg-léeg ñu nettali la xisa ni la daa am njaareem benn solaar boo xam ne danaan def di xëy buy xëy njaareem jaar ci kër gu mag ni leen ana saa waa ji ñu ni ko mi ngi ci biir waaye ab catholique la ba pare day màndi bi mu faatoo ñu wax ko sëñ bi nañ ma ko indil ndax man sama waaye du lakk ma ni loolu màndikat yi newoon ci yoon wi ñoo ko doon layale seen naan gi waaye loolu amul demal njaarim kenn du la wan ni la bàmmeelu séeréer baa ngi nii te duus ak léegi bàmmeelu séeréer bu toll noonu mënu fee réer histoire bu toll noonu mënta xew ci yoon wi bàmmeelam di disparaître di réer déedéet mënta ne wala ñu war ne la bokki séeréer baa ngi nii xanaa séeréer ba am nay bokk dañu ci giir gi la bokkoon buur siin ma seere woon Sëñ Tuubaa boo demee jaxaaw ma nga fa bopp ba nii la jublu tànk yi jublu nii te déwut dañ koy ziyaare bopp baa nga jublu nii soowu tànk yi jublu penk te dañ koy ziyaare kon kooku lañ la wax ne la rapport bu am ak Sëñ Tuubaa dëgg la boo demee ca sa loolu nga koy xamee waaye da ci am yoo xamante ni nit ñi dañ koo fent ngir diaboliser nit ñi te yooyu yëpp pexe saytaane la sëñ bi daa wax ni saytaane bi mu demee ba xam ni naagu na ci sama mbir mënatu ci dara nee la ni léegi xaaral léegi comme gis meloon na nga war a mel mun la tuddoo ko tuddool sëñ bi comme gis rek meloon na nga war a mel rek mun la tuddool sëñ bi moo tax ñooñu itam sëñ bi wax na ni képp koo xam ne dees na ma tudd di la tudd yaa xam loo mën a doon ci man te su nit dëggoon di ma seet si du sawar a agsi ndax sa melokaan Sëñ Tuubaa nee na doo jéggi siraat mukk te la yowuñ ko mag yow te mooy ñi yor melokaan yoo xamante ne nii bokkut ak melokaan yi nga xamante ne nii taalibe bi Sëñ Tuubaa noonu la war a mel noonu yi muy yàqee day yàq gu sew te yemaliwu ko ci yoon wi de jigéen ñi jël na ci lu bari ndax moom kenn mën leen a tax jaamuloo yàlla ñu néew a néew ñoo ci jàpp ni jaamu yàlla war na leen ñu néew li sëñ Cheikh Faty Sylla Dia daan wax rek naan jigéen ñi moom mënees naa jaamu yàlla ci ñoom waaye jaamuloo leen yàlla moom kenn mënu mënees naa jaamu yàlla nag ci ñoom waaye jaamuloo leen yàlla moom kenn mënu mooy da ca bari ñoo xam ne dañoo jàpp ni jaamu yàlla da leen a warul bu dee julli sooy julli seen yoon nekku ci mën nañ koo tàmbali tuuti ay fan daal cay génnaat bu ñu amee problème daal commencé jàpp këppal lenn te it wàccaay walla mu laaj daanaka dara duñ ko ci def bu dee col gi moom kenn mënta fexe ba changer système bi mëneesu te l'islam moom lam doon bañ ca Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba su jonni tey jii loolu la mu lay bañ su ci ñëpp commencé woon di ko defee l'islam du ko bëgg te col gi moom dalaa waxoon ni la ba mu xat ba mu gàtt ba mu yaraax yaa xam dog boo ko mën a dog dëgg waaye lii daal moom mooy colum islam ci jigéen ba mu gàtt ba mu xat ba mu yaraax jigéen ñi dana gàtt dana xat dana yaraax diine bëgg ko waaye ñoom ñoo ko bëgg góor ñi dinañ ci apprécier waaw saa yu jigéen solo nga ne ko jekk na rafet na bëgg naa ci
moom it mu defee ni léegi defar na ba mu baax moom sax noonu la ko tudde damay def ba mu baax ndax ginnaaw saa yi defee nga apprécier fekk kon def na ba mu baax ndax ginnaaw loolu moo di sa bëgg waaye du bëggu diine yooyu nax la yoo xamante ni nii fa mu jëm ak moom daa baaxul ndax loolu yi la lislaam ni la bu mu génn nga di ko génne sikk lay jur gis nga jigéen weñ yi di naaw bu dalee ci sa ween wi wee woowu ween moom walli du ca nàmp mooy doo jur doom ju doon walli moom jigéen weenu bu ca weñ dalee weñ yi di naaw mooy dañ la ko génne loowu ñi ko ci sàng fi mu doon ñu néew la léegi sax far créé nañ mbubb yoo xamante ni mbubb yu bon la yoo xam ne ni buñ ko solee daanaka rek moo ko def yaram mu ne ne waaw wutal nañ ko tur sax moom paccal lañ ko tudde ñoom waaw nga xam ne léegi dañ la woon nëbbu ko léegi far yow léegi nga puus ko far ba mu génn ci bitti te defe ni yaa ci nekk yooyu du jur lu baax te daam lu ay danse yu la ci lislaam di bañal moo tax mun la woon sàng yooyu dafay am nga gis ne yooyu yëpp pexe saytaane la mooy da nga cee toll da nga toll ci sa temps defal nii booy muuru ñu la da nga màggatal sa bopp yow da nga mel ni nii nanga makki nag yooyu yëpp pexe saytaane la yooyu yëpp amu ci benn boo xamante ni du ni saytaane moo la koy wan image bi ngir bëgg nga jëfe noonu li mu bëgg rek mooy nga bañ am lu baax parce que moom xam na ni ñàkk na lu baax ba pare déetu ko am te fasul yéene kenn am yooyu yëpp daf ci mat a bàyyi xel parce que saytaane li muy yàqee dafa sew néexut a xam dañu iblis daa fekk ñaar kenn kuy nelaw ak kuy julli mu yor wantaayam di ëpp kiy julli kiy nelaw nga xam ne amul soxla ci kiy julli day am ci nit yàlla yi koo gis ni ko iblis yaa bari caaxaan yow yàqaloo kii di julli xanaa di ëpp kii nelaw mu ne ko dangay noppi li may def dara nga ci xamul mu ne ko waaw mu ne ko gis nga kii julli gi yàq na bu yàgg waaye mënu koo defar kii nag boroom xam-xam la bu yeewu rek julli gi di baax moom lay ëpp bëgg mu yàndoor te seytaane noonu lay defee fi mu toll nii nit ñi leen mën a war a wax loo leen amal njariñ ñooñu lañ fexe ba diaboliser leen ba duñ leen déglu dañ naan diw daa bari wax diw ab ibaadu la diw daal moom gëmut sëñ bi diw nangam ak ki nangam ba nga sakk sab nopp bi féete woon ak ñoom te fekk la ñuy wax yow mooy li la amal njariñ buñ la waxee da ngay analyser ba xam diw li muy wax lu ciy njariñam lan mooy njariñam ci li muy wax soo ca gisee njariñam nga lànk su fekkee li muy wax lépp sa njariñam nga dem jafe ji la muy wax te képp koo xamante ni daf lay xiirtal ci jaamu yàlla xamal ni sa copain la sa gaay la kooku rek moo la bëgg a jàmm gis nga képp ku nanguwut a jaamu yàlla soo amee jàmm tey jàmm ji du mujj wallahi laa seen képp koo gis nanguwut a jaamu yàlla ak lu mën a am ci ay bee ci adduna su fekkee ni loola lañ jàppe jàmm du ca mujj su jëkkër du mujj santaane buur la da am ku ñëw ci sëñ bi wax ko ni ko sama soxna da dul julli ci mag ñi la koo xam daa wax Sëñ Tuubaa ne ko sama soxna da dul julli li lay xamal ne Sëñ Tuubaa amul caaxaan Sëñ Tuubaa dañu ko wàcc ko rek loxo ci tegal kooku itam di nit ku amut ay caaxaan nit ku dëggu daal ni ko mënuma koo wàcc ndax jabar moom yombul ñëpp am ñoo xam ne buñ wàccee bala ñoo amaat moom moo tax nu mu mën a mel dañ ko téye kooku ni ko mënuma koo wàcc sëñ bi ni ko mënoo ko wàcc mu ni ko waaw sëñ bi ni ko waaye man nga saa yu waxtu julli jotee nga ni ko waxtu julli jot na mu ni ko waaw loolu moom danaa ko man naa fu waxtu julli jotee moom fàttali ko sëñ bi ni ko fu waxtu julli jotee fàttali ko bu ëllëgee mu ànd ak ña daawul julli nga ànd ak ña daan julli su ëllëgee mu ànd ak ña daawul julli yow nga ànd ak ña daan julli kon gis ni jaamu yàlla ci boppam mooy li mënta ñàkk nga xam ne ku bëgg jàmmi tey jàmmi ëllëg faw nga góorgóorlu ci la nga ca mënu nag nga di ko ñaan yàlla ndax laa yukallifu llaahu nafsan illa wusaha suñu borom tegut kenn lu mu mënul yàlla lim la wax mooy soo mënee defal soo mënut baal su man dikkaatee fayal bu dee góor lam lay wax mooy bu koor jotee wooral soo wéradee ba mënoo woor dogal bu ñu waree fayal boo dee tukki dogal boo ñibbisee fayal bu dee jigéen na naka noonu soo amee ngant baal bu ngant la jeexee fayal waaye da ngay gis jigéen ñoo xam ne borom koor moom barta duñ ci jëm dara boo waxee ñu naan yàlla damaa lépp leen tewut ak moom yàlla lépp leen wut ak yow dalaa digal ne la boo amee ngant baal bu ngant la jeexee fayal
li yàlla digal góor ñi lépp la digal jigéen waaye da ngay gis ni jigéen ñi moom fa tabarakallah kenn mënu leen tax a jaamu yàlla liñ leen di nax itam mooy jigéen bu ko borom këram gërëmee mu dem àjjana ban borom kër moo lay gërëm ak lan ci ngërëm la fan la koy teg ki lay gërëm na fekk mu am ngërëm na la gërëm itam ci lu yàlla digle waaye soo sa tay baas bu jekk rek mu ne sama xol sedd na nga jàpp ne àjjana taxaw na mbaa nga togg ceeb rek mu ne tey madame ceeb bi nga togg day tali nangam ak nangam wala yeneen yu bare bari rek yoo xamante ni gars yi dañ ci joxe ngërëm dañ ci maye lu dul jeex waaye yooyu taxul ñuy wax na fekk yow mi gërëm nga tege ci aw yoon dañ leen a boole nga war koo saytu ci jaamu yàlla war koo denc ci biir néegub sëy liggéey boobu war a rafet bu ëllëgee fu jógee nga taxaw seere ko ni li nu boole woon maak moom wax dëgg yàlla jàmbaar la ci loolu la suñu borom di wax loolu lay ngërëm la mooy dañ leen a boole ab liggéey nga doon jëw ni ñëw ki leen doon liggéey la bu dikkee nga ni ko moom kay tabarakallah waa ji kay moom très bien dem leen rek la cay teg waaye boo ne moom daal mi ngi noonu ba nu booleeg léegi daal dara jéemu ko yi nangam musiba kon ngërëm li day tege ci kaw ngërëm loo xamante ne ni diine dafa noonu waaye boo ko gërëmee ci lu yàlla diglewul doom jël bis yi daal bis yu am solo la yu mat di bàyyi xel waxtu ci nekk mooy ku ci toog di wéetaay del xalaat sa ëllëg del xalaat ni man mii ci pax laa jëm xaw ma damay xëy yandu ci xaw ma damay gont fanaan kon war naa koo waajal ba bu may dem sama xel dana dal ab liir bu juddoon buy daanu ñi wër di taxaw ndey ñëpp dañuy ree kooku nag war naa am jom ba bis buy dem bu waa kër gi jooy moom muy ree parce que ab liir buy ñëw ay jooy lay indale kenn du laaj lu liir bi jooy ñi wër ndey ñëpp dañuy reetaan dañuy daal di ree ni alhamdulilahi rabbil alamin bu jooyee nag bu ni dellu daal di jooy rek ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin daal di ree ñoom léegi nag noonu ngay ami ful la bis booy dellu ñoom ñuy jooy yow ngay ree waaye dellu ñoom ñuy jooy yow ngay jooy musiba te sëñ Tuubaa mii nu àndal naxut kenn sëñ bi naxewut de naxewut alal yàlla la yor te alal li suñ borom jooj yi mu yor wax na nii tax ñu mën cee jot mooy jaamu yàlla nangoo liggéey te mooy tontu suñ biir te bañ a yàq loolu li la sëñ bi santaane fonk waajur yi te bàyyi leen xel yoon wi kuy woyofal say waajur defoo santaane sëñ bi ku nanguwut a liggéey defoo santaane sëñ bi ku nanguwut a jaamu yàlla defoo santaane sëñ bi képp kuy ñaawal defoo santaane sëñ bi diglewul yooyu li mu digle mooy jaamu yàlla liggéey fonk say waajur nu mooy tontu ci suñu biir yii mooy santaane yi nga xamante ne ni moom la sëñ bi doon santaane te it yooyu mooy jur jàmm bu ëllëgee waaye sëñ bi moom naxewul bari na nag luñ ko waxal loo xamante ne ni dara awut ci aw yoon moom nag nekku fi bay miim waaye li ko weddil mooy mbindam juróom-ñaari tomb mu tudde ko layoon ak jàmm ñi bayee leen wax naa ngeen dégg ñu dundoon ak moom doon dégg waxam jëf naa ngeen gis ña ko doon gis di gis li muy jëf bind naa bàyyi fi loolu nun noo ko moom yàgga diwuma fi siiwa diwuma na ngeen def santaane yàlla yi muy seen sëriñ te bañ a def aw sant muy seen sëriñ képp ku ci topp aw sant da nga roog siiw aw sant mënulul kenn dara santaane yàlla yi la ñuy topp santaane yàlla yi la ñuy topp képp koo àndal tam lay fàttali li suñu borom digle woon di la fàttali li mu tere kooku àndandoo la ku amul soxla ci loolu yow nga am soxla ci sa bopp yi ñuy wax yu du waxi dara mi ngi mel ni maag yow ñu àndoon dem bitim réew rek léegi saa yu ma xëyee liggéey man la yow toogal garaw Macky Sall ma ci Sénégal daal jubóo na ma ak moom am na lu bare bari lu ma may am nay benn yu ma dig yoo xam ne bu soobee yàlla buñ ca demee yow li nga bëgg lépp dana la ko defal nga tegal say tànk toog la doon jom mooy ngay testé si ni may testé si su ñëwee te loolu la sotti baax na bu sotti wutit fekk nga am loo jàpp waaye nii gars yi def rek saranu ci jaamu yàlla rek léegi aj ko ci te li mat a bàyyi xel dëgg mooy lii xew ci jamono ji loolu am solo yoon wi sëñ Tuubaa moo woote sëñ Tuubaa lañu wuy si ndigal li fi ne sëñ bee ko joxe te ndigal li weesuwut li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax
kaneen koo fi mën a doxale ci diggante bi na doon sa jëwriñ di la sonn ci sëñ bi waaye nit koo xamante ni wóor na la boo dee jaruloo ko jóg loolu jullee si du ñëw ci armeel kooku boo jàppee ni moo lay xet li ci biir bàmmeel wallaahi asim doon nga sa loxo jëkk te bari na ci ñoo xam ne wóor na leen ni ñañ jokk moom buñ dee duñ ñëw du ñëw ci armeel du ñëw ci jullee ci boppam dong lay nekk loolu nag ay caaxaan mënu ko wees moo tax ñu war a góorgóorlu ci jàmm yàlla li ñuy wax itam lu du dara tiimu néew naan teg naa ko ci loxoy diw mu teg ko ci loxoy diw loolu it du dëgg ki naan la teg naa ko ci loxoy diw moom du kenn yorut dara ji jooj soolu néew ba pare naa la fi mu doon nii moom fay mu jëm moo ko gënal it loolu du dëgg biir pax moom ku ci dugg ku ne rëccu nga loolu dëgg robub diw ba di mu xubbee di mu baree nit it loolu amul njëriñ ndax ña ñëw ñëpp duñ ñaan te sëñ Tuubaa daa waxoon maam Cerno Birahim ni ko ab séet la ko borom këram di nawe du topp yu bari ab séet la ko borom këram di nawe du topp yu bari yow da ngay fexe ba góorgóorlu ba booy dem moom bu ñëpp seenum xel rafete njott ci yow yow nga gën a rafet njott ci sa bopp ab rob xumbaay baag xëy na xumbaay ba lañ ca doon yaakaar mooy am na nit ci biir yoo xam ne jàpp nañu su ñaanee yàlla dana ko noonu waaye fi mu doon nii daanaka léegi li ëpp ci nii toppum néew boo organisé woon ak sabar ñoo koy fees maanaam ñay topp si néew ba fi mu doon nii ñooy fees sabar ga ñooy fees boîte danse bi ñooy fees te yóbbum néew moom intervention dong la intervention nag ñu xam la reconnaissance bi am na ci solo te ab néew moom kenn jëlut responsabilité même imam ji jiite sax li muy wax boo ko déggee rek ci ngay xam ne kii jëlut benn responsabilité mooy yàlla kii tëdd sa jaamoo sa jaam bu góor a ak sa jaam bu jigéen nee na seere woon na ni benn boor nga gëmoon na itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag loolu mu doon wax lépp yow yaa na ko gën a xam daana ko nag su fekkee daana ñaawal yow yàlla yar na nga ko jéggal su fekkee daana rafetal yàlla na nga dolli ca rafetal ga daana ko bu nu topp dara gannaawam nag loolu dong la ñuy wax ci julleem néew dara kuñ fi mën a xaar mu julleen loolu dong la ña ci am sañ-sañu nag bu ñaanee suñu borom mu nangu ñooñu bëriwul moo tax kenn ku ci nekk loo xam ci lu baax ci loo xam jàpp nga ne dana jariñ nit ci biir bàmmeel bu ko xeeb dee ko wax te yónnee ko jullit ñëpp ndax suñu borom doomu aadama yi ay poos lañ suñu borom poos bu ci ne moo xam lam ci denc da nga gis nit di ko xeeb fekk lam la mënal sëriñ ba nga jébbalu mën a loolu moo tax bu leen xeeb kenn maslaa leen ak ñëpp te rafetal ci ñëpp te jël seen yaakaar wékk ko ci Sëriñ Tuubaa te ku ngeen ci tasal ngeen may ko orma te lépp lu ngeen xam ci lu baax bu ngeen koy def yéene leen ko ñëpp suñu borom bu ko defee yàlla ni mu toll noonu lay jëfee loolu moom mooy li nga xamante ne ni mooy mujj ci waxtaan wi mooy lépp lu ngeen def ci lu baax yéene leen ko jullit ñëpp ku ngeen gis comme man di doon may leen ko orma dana ci baax lool ndax yàlla mooy jël mbiram dugal ko fu ko soob ku ñu wax sëñ Modou Ndiaye Diané ci jamonoy peste bi la faatoo ci jamonoy sëñ bi peste bi bu nit faatoo tubaab yi dawuñu nangu ko lal tubaab yi dañ daan gas ci wet gi rek wut ab roq ba mokk ko ci suul këram ngam faatoo dañ koy taal su fekkee ca kër ga la faatoo su fekkee am dañ ko mbaaraloon ci àll ba dañ koy taal ndax bëgguñu wopp ji wàll parce que boobu tubaab yi amaguñ solution ci feebar bi sëñ Njaay moom daa ca loola la faatu biñ koy rob tànk yi lañ takk ak buum takk ko ci fas dàq fas yi mu ñor di jëm ci pax mi ndax kenn ñemewu ko law googu dee gu tumuranke la dee gu woyof la bu xaw a doy waar te sëñ Tuubaa nee na sëñ Modou Ndiaye Diané moom biñ koy denc nee na jundullahi ñu ngi ànd ak moom di ko gunge te moom ci buum lañ ko takk di ko wax loolu mooy solo si mooy lam newoon ba loolu may ko lool mooy jaamu yàlla te sellal ko waaye du càggin ab xumbaay nii rek xumbaay yii du dara yooyu amul solo ay diw rabam ba nii ak bañ koy rob la sëñ bi ñëw ba yooyu yëpp baax na dana tax a daloon xel dana tax a rafetoon njort waaye liñ lay nawee dëgg moom yàq yow futti ku jëm ko doxee ci ba bi xaddiril kat di takk si bul maali fa man talabal wala sahara la yàlla Sëñ Tuubaa nee na képp laay sab coono ci ngay mën a amee li nga bëgg nee na képp ku bëgg daraja ju kawe ci suñu borom faaw nga bàyyi nelaw guddi moo taxoon maanaam na ngeen wàcc ci lal yi te sañ ci der yi te muñ nelaw yi ba dem ci bàmmeel yi boo demee ci bàmmeel loo bëgg a tëdd da ngeen ko tëdd faaw nu góorgóorlu ci jaamu yàlla te wan adduna gannaaw adduna nag day too xamante ni nit ñi dafa dee ci seen xol yi luñ def ci adduna dañ koy xeeb luñ def ci yàlla dañ koy naw
fi doon boo dee laaj ngir yàlla bu ñu la joxee téeméer ñaar téeméer da ngay dégg ñaan ndaje ma koy la ma ci def ni nangam ak nangam waaye adduna moom lu ñu ci def xeeb nañ ko ndaye la yeeg jamra yeeg sànni yeeg yooyu yëpp fi mu doon nii liñ ci fere duñ ko yëg ak xew yi te yooyu yëpp dara amut njariñ même ab dong sax fi mu doon ñetti dong képp buñ jiitlante kenn ki ni sarax ndongaañ ñu sarax ko keneen ni sarax ndong dongam ñetteel ba da ngay dégg jigéen ñi ko yéen kat da ngeen yalwaani bokk da ngeen war a tàggali ko mooy luñ def ci yàlla dañ koy xeeb dañ koy naw defe ni def nañ dara te defuñu dara liñ am lépp buñ yew woon dañ koy delloo ci yàlla nit amut lu dul li mu dawal ci biir bàmmeel ak li nga sol mu ràbb li nga lekk mu rees li nga dawal ci sa biir bàmmeel leneen li ci des moom xamoo ko koy jariñoo ñi fi yoroon ni étage ñi fi yoroon ay milliards ñi fi yoroon lépp bañ dee séddale nañ koy gone leen la gone fooye nañ ko seey na te lu ca gone yi def lu dul noonu dana la fekk fa nga tëdd te suñ ca defee lu baax ñoom la ñeel kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax alal ji ñuy ngaf-ngafi di ko dajale amul njariñ daa am ñoo xam ne dañoo baax ci seen bopp ba pare bon ci seen i bopp am ñoo xam ne dañoo bon ci seen i bopp baax ci seen bopp ñi baax ci seen bopp ba pare bon ci seen bopp mooy ñi nga xam ne luñ am dañ koy delloo ci yàlla ñooñu baax nañ ci seen bopp parce que nit dara waru ko gënal boppam lépp lu koy may jàmm ci biir bàmmeel moom danaa ci def sama kéemtalaay kàttan te du ma ci faale kenn nag ndax xam naa sa bopp moom lu mu guddi guddi xam naa ni maa cay fanaan lu mu wéet wéet man dong maa cay ne kooku baax na ci boppam